doxal ko pour njëriñu askanu Sénégal mais bu dee seen agenda nag mooy ñoom ñaar tôt ou tard dañu am problème ñaar ñi ànd di ñooy am problème que mu nekk jëkkër ak jabar mag ak rak papa ak doom yaay ak doom xarit seytaane fu ne lay dugg mais dinaa raconter rek une petite anecdote man le premier ministre du woon sama xarit ah du woon sama xarit de déedéet mais avant ñuy génn kaso bu ñu commencé may ñu pour ñu togg ci lañ waxtaan ci situation bii nit ñi di wax mu wóor ma ne li ko mën a def rek mooy kii ñëw wax fii dem wax fële wala di wax fii di wax fële en tout cas ñi compter par exemple pour pousse ma ba ma gis sama bopp moom nañu noppal man je suis pas comme ça je suis quelqu'un de très lucide de très froid et de très humble kenn mënul di wax président premier ministre daf lay def de l'ombre nangam daf lay def parce que nekkoon naa sous son nom te tey maa ko yilif te nangu na ko kon loolu c'est pas un problème maintenant mu des lan mooy est-ce que nit mën na dem wax fee nit dem wax fee est-ce que réeroo nañ non du ñu réeroo parce que dañuy waxtaan tout le temps et c'est qu'on a décidé ci kaso bu ñu waxtaanee xool situation bi tey mu ne ko c'est vrai c'est des risques mais peut-être y a une solution mu ne ma laquelle ma ne ko nañ nekk xarit mu ne ma kon nekk ñu woon xarit ma ne ko non dañu doon ànd sur un projet en toute loyauté mais ne ko woon sama xarit miinoon naa la nag daan naa la bàyyi xel di la déglu mais ne ko woon sama xarit donc fu mu nekk ne avant ñu doon génn kaso kii nekk président kii nekk premier ministre ay xarit lañ au-delà de ça man sama doom këram la yendu tey te moom moo ñëw dem jël ki ne da koy jël si. Senghor ak Mamadou Dia ay xarit lañu woon aussi ah. Senghor ak Mamadou Dia ay xarit lañu woon. non mais wax naa la mooy xëy na ñooñu dañoo yàgg nekk xarit avant ñuy kii nag dañu nekk xarit juste avant li. sur cette question monsieur le président da nga ni te wax nga ko également sa biir programme nga jàpp ni président de la République du Sénégal dafa bëri pouvoir. mais suñu demee ba koy wàññi itam dafa am si ay textes yi nga xam ni peut-être moom moo ko war a def. est-ce que tey jëlee foofu la ñu toll maanaam est-ce que da nga ndell lenn say pouvoir jox ko jamono jële wala déet. non c'est pas encore fait parce que ça nécessite des réformes.